yéen jàngkat yi laa da waar na ngeen laxas ba dem Kajoor yéen jàngi leen ba mel ni naa xam yàlla moo gërëm dërëm góor gi nee na xam yàlla moo ko baax si jaam xam yàlla jar na fop sa doom joxe ko ñu def ko ni jaam bu fa boo jot cërëm ñu ne ku lu tax mu ne ndax soo xamee ba xam nga wóor te xam nga barke am nga nguur boo ko gisee day mel ni buur fu muy ànd am du nëb dërëm moo tax képp kuy jàngkat góor gi waa na la kullu jàngkat képp ku war a jàngi góor gi waar na la dangaa war a futteeku dem jàngi saaloo ji ku war a waxi ëllëg fa ngay jàngi ku ne si daara di jàngi su góor gi waar na la ki war a jàngi góor gi waar na la yéen jàngkat laa da waar la wax na ngeen laxas foofu seeni bagage foo jëm Mbuur laa jëm si kër Sëriñ Amadu dafay def damay jàngi xam-xam foo jëm Sookoon laa jëm si kër ngeen Abdoulaye Si Daraame loo fay def damay jàngi alquran kenn gën ko mën alquran foo jëm Mbuur laa jëm si kan nga ne Seydina Ali jigéen looy def damay jàngi xam-xam wala Sëriñ Amadu loo def damay jàngi xam-xam yéen jàngkat laa da waar la wax na ngeen laxas ba dem Kajoor léegi dafa ëpp Sénégal xam-xam Sëriñ Amadu comme bu la leen dafa rek da nga xam ne maanaam téye micro di gàmm di wax di waar nit ñi nii daanu si di mbëkk puté yi loolu kese du xam-xam may lan larsu te Sëriñ Amadu téere bu mu la téel nga yaakaar ne bi kese la jàng téere bu mu la téel rek nga yaakaar ne bi kese la jàng lépp la naan yàlla bu yàggal ko yàgg fasaar na ngeen laxas ba dem Kajoor yéen jàngkat yi laa da waar na ngeen laxas ba dem Kajoor ndax jàngale ba mel ni naar xam yàlla moo gën dërëm xam yàlla moo gën xaalis xam yàlla moo gën dërëm waaye jamono ji nit ñi kon de dërëm moo leen gën a xam yàlla ndax jamono ji nit ñi dërëm moo leen lañ gën a yitteel dërëm lañ gën a yitteel ci wàllu yàlla koo xam ne dërëm xaalis rek liggéey rek yaa ngi gis ko tàmbalee njàngam bay waaje mokkal alquran dem tabaski ji ay xaritam wala ay moromam fexe ba fukki xelam mu dem liggéey wala nga tàmbali jàng xam-xam beneen yoon nga am ko dem fexe seen morom maanaam kuy jàng da nga war a am expérience yeewu waaw waaye da ngay am jàngi dem gis seen morom ni ñoo soloo téye seen iPhone wala si sol seen yére siyaat nga leen di xool loolu fëkkal yow nga dem liggéey loolu fëkkal yow nga ba dagg njàng dem liggéey te li nga nekk moo gën foofu yoon nag njëlbéen gi nag mën naa métti lu borom ma xam waxoon rek maanaam ki nga wurus bi nga jël di ko lakk safara si di ko wëlbati di ko jàllar bi gis nga bis bu paree ba nga tëgg ko ba defar ko bu baax ba yóbbu ko ci bijouterie bi gis nga bu ko jog ab jong moo takkee da ngay xam ne rafet na waaye fa mu jaar mu métti moo tax njëlbéenu taalibe bi métti na waaye mujj gaa neex ñi ngay gis ñu sol yi day rafet yëpp di liggéey di téye seen iPhone bis boo demee ba pare te li nga nekk nga gëm ko am si ngëm-ngëm bis boo paree da nga xam ne nag li nga nekkoon wóor moo tax xam yàlla moo gën a dërëm nañ dem jàngi te bàyyi wutam xaalis xam yàlla moo gën a dërëm ndax xam yàlla moo ko baax si jàmm xam yàlla jar na fop sa doom joxe ko ñu def ko ni jàmm bu fa boo jot cërëm boo jot ci ram jëlal sa doom nga yóbbu ko ci daara ja mu mel ni ab jaam tumuranke wu mos lu métti maanaam taalib mu métti imagine 4 heures pile li ñaa ngi tëdd seen digg dara di nelaw nga jug yuuxu rek di jàng yeewu di jàng ba 6 heures du matin nga def tàng neen sol ay yére tilim dam yelawaan ñëwaat di jàngaat ba 1 heure dafa ay tànk yi neen naaju tàng na yenn sa booli ñëw lii lu gën a métti waaye bis bu paree moo tax ñi ñoom Tafsir Gueye ak mboolem koo dégg ñu ne borom xam-xam la borom daraja la wallahi ak mboolem ñoom
Sëñ Tuubaa ñoom mboolem kuy kilifa diina laaw nag bu la nettali ay jaar jaram danaan dégg léegi taalib léegi day dara léegi neex na ku sa sëriñ daara teg di leen nettali fa mu jaar ñaan yàlla ba dañ jël daara fi métti njëlbéen gi métti na lool waaye mujj gi neex na mujj gi neex na moom foo nga njëkkee kaane moom mujjee lem waaw koo fi gis mu njëkkee lem xamal ne mujj kaan la dem moo tax bu séeri wala fasrif xawaaxa wa xaadir antu wala yëpp innal xawaa maata wala yusmi aw yasmi na nga soppi sa bànneex la wax ndax sa bànneex saa bu leen méngoo xam ne dal la aybal yoon xiyam te balaa ngay da ko gis fexeel nga mosu tumuranke nga mos tumuranke mos lu métti nekk si daara jamono yombut de waaw góor gi daa wëy yéen jàngkat yi laa da waar na ngeen laxas ba dem Kajoor na ngeen laxas ba dem Mbuur seen amul na ngeen laxas dem Sogone si Abdou Aziz na ngeen laxas dem Mbuur si seen Aliou Njigéen yéen jàngale ba mel ni naar xam yàlla moo gën dërëm ndax xam yàlla moo ko baax si jaam xam yàlla jar na fab sa doom joxe ko ni def ko ni jaam fa boo jot bi ci